Ndeye Bigué Sène lu mat juróomi yoon lañ ko jam ginnaaw ba ñu xoj ko ba mu sedd guy te ki def loolu yi deretam la soxla woon ngir mën a am xaalis kii wuy tur Babacar Ndiaye nekkoon ab nappkat dëkk ci Tiwaawoon ginnaaw ba mu daal di wëlbati ku nekkum ñaankat bu ñu sukkandikoo ci Libération doon na ñaanal soxna si di Ndeye Bigué Sène ci épreuve baccalauréat yu ñu génn waaye ci ginnaaw ba moom Babacar mii daal nay tase ak sëriñ bu ñuy wax Coulibaly bu ñu sukkandikoo ci Libération ba tey Coulibaly moomee xamal ko ne ko mën naa changer ak dundam def ko mu ami koppar waaye ci loolu mu laaj ko xale boo xam ni moom mii xale la waaye dafa soxla woon deretam ci la ko joxee ab bégu naaw ak ñaari butéel benn butéel bi nag defoon na benn substance boo xam ne daf ko waroon a sotti xale bu jigéen bi wala daf ko waroon am fu mu ko waroon def ci xale bu jigéen bi beneen butéel bi deretu xale bu jigéen bi la soxla woon ngir mu def ko ci moom mii nga xam ne moo di Babacar Ndiaye daan nay jam soxna si ñaari jam-jam ci ween bi ginnaaw ba mu jam ko ñaar ci ginnaaw gi ak benn boo xam ni daf ko jam ci wetu mbagg bi ginnaaw ba mu daal koy xocc ba mu génn àdduna te ci loolu yi mu daal di vider deretam ju bari lool daal koy def ci butéel bi ginnaaw baat mu def fa lu mat waxtu ngir ay incantation mystique yoo xam ni da ko doon def maanaam daal kon mbirum fétiche ak mbirum ñaawteef wala bëgg alal moo tax kii di wuy tur Babacar Ndiaye ñu daal di koy teg loxo mu daal di def mbir mu yéeme te doy waar mi mu ni mel ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñi ngi xamle ni waaye juru xale bi ci boppam daal nay xamle ni moom Babacar woo na ko di ko laaj ay nouvelles xale bi ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir mi daan nay am xëy na sax loolu yi bokk na ci li tax ñu njort ni moom daan na ciy laale mu nekk mbir moo xam ni mbir mu yéeme te doy waar sénégalais yu métti baree bari mbir mi marqué na leen choqué na leen daal leen di métti ci violence bi nga xam ne mi ngi am ci dëkk bi waaye nag ci nit ñi am fit goo xam ne am nañ ko fit waaye bëgg alal gu ñu bëgg alal ba mu jaral leen yenn yi xale bu ndaw am ñaar fukki at toll ci ndawam toll ci diggu dooleem waroon a tabax avenir am ay mbokkam ay waajuram yaakaar ci moom nga faat bakkanam ci anam yu mel nii mbir mu metti la moo tax sénégalais yu bari li ñu sàkk mooy est-ce que duñu indiwaat peine de mort ku faat sa bakkan ñu faat ku faat bakkan ñu faat sa bakkan waaye nit mën a faat bakkan dugg ci kaso bi def fa ñaar fukki at ba fanweeri at ba fukki at ak juróom génnaat nekkaat ci société bi kooku bu génnee xëy na sax mën naa defaat ñaawteef bu tolli ba mu defoon baa mu def bu ko ëpp donc am na ñaawteef yoo xam bu ko nit defee rawatina faat bakkan avec préméditation kooku moom dañ ko war a teg ay daan yu metti loolu ab ressortissant nigérien buy woy turu PCH Ogbonna lay wuyoo moom mi daan nañ koy defeere ci parquet bi ca parquet bu Ndakaaru ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy teg loxo ca Ngor moom mii day ab xale bu jigéen bu am 17 ans jóge ci Niger moom tamit ñëwoon ci réewum Sénégal moom moo ko daal di yóbbu ci yoon moom xale bu jigéen bi 17 ans la am waaye dafa ëmb te mi nga xam le ni dañ ko jëlee bitim réew indi ko fii di ko jaayloo boppam ci ginnaaw baat ñu xamal ko ni dafa war a fay 3 millions yoo xam ni ab dette fictive la maanaam bor boo xam ni xamul fu mu ko lebee mosu ko leb waaye ñu ni ko da nga ko war a fay te biñ koy indi ci réew mi dañ ko diggoon liggéey bu baax ginnaaw ba ñu forcé ko di ko jaayloo boppam di ko cagatuloo ci diggante Thiès ak Ndakaaru waa ji nga xam ne jàpp nañ ko nag moom mi nga xam ne moo fi indi woon xale bu jigéen bi li mu xam ne mooy victime la ci même réseau bi maanaam daan na nangu ni moo def lu mel waaye dafa jàppee boppam victime ci réseau bi nga xam ni ci la dugaloon xale bu jigéen bi ba defloo ko ñaawteef yooyu nga xam ni moom la ko daal di defloo ab accident bu metti moom moo am ci yoonu Louga wi fu ñuy wax ci yoonu Louga wi ak ñoom rek lu toll ci ñett nit ñoom ñoo ci génn àdduna bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne daan nañ koy jot loolu yi day ab accident la boo xam ni bilan bi daan nañ amagul ñett nit ñu ñàkk seen bakkan ak ñett nit yoo xam ni ñeent nit yoo xam ne dañ ciy jële ay gaañu gaañ ñu ñàkk seen bakkan ab xale bu am juróom-ñaari at ci la bokk ak waay juróom wu góor xale bi mi ngi wuy tur Yacine Diba ak ki nga xam ne moo di waay juróom di wuy tur Bouya Diba ak ku ñuy wax Dembaloo ñoom ñu ñoo daal di ñàkk seen bakkan mu nekk mbir mu yéeme te doy waar loolu yi jamono ji ñi nga xam ne jële ay gaañu gaañu daan na leen yóbbu ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga waaye tamit ñi nga xam ne ñu ci génn àdduna yóbbu nañ leen ci Margo bu boobee lépp hôpital jamono ji kon ñu ngi wéyal enquête yi ngir xam lan moo waral boobu lépp l'accident di ñaan ngeen abonné activer la cloche de notification te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.
L'information fiable en un clic.